asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuh suñu mbokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel si bis bi si at bu bees bi ñuy waaj a dugg ñun seen xarit Moulay Idrissa Ngom di émission borom yëf yi moo ngi leen di présenté di leen wax ñu ngi dugg ñaan yàlla si at bu bees bi yaan ñu si duggee bisimilahi rahmaani rahim génne si alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañ si yàlla defal jàmm at tawxeex yokkute atu yërmande atu ibbeeku atu siggi atu yërmande si Sénégal ak àddina bi yëpp yàlla ko yàlla def ñu leen doon waxtaan nag si nga xam ne mooy borom yëf yi boo ko déggee nag mooy Seydina Mohamed mooy ki nga xam ne moom la yàlla yëg moom la yàlla faale moom la yàlla teral moom la yàlla tiitaroo moom la yàlla gis mooy xolu yàlla mooy meru yàlla mooy yëg-yëgu yàlla moom daal mooy tiitaru yàlla moom nag kooku lañ leen di présenté moom mooy kan at jàpp ko tamit lu muy jëriñ parce que bari na Sénégal ñoo xam ne ñëpp bëgg nañ yonent bi mais dayo bi la ñu xamul parce que yàlla dana balaa nga may jàmm danga may xam ba pare yonent bi tamit pour moom benn chose la balaa nga koy bëgg tamit fexeel xam kan mooy yonent bi loolu da lay dimbali bu baax nga gën a bëgg yonent bi parce que nit ki koo xamul doo ko mën a jox gëddam te xam ko mooy tax nga jox ko dëgg-dëgg akam moom Seydina Mohamed parce que nit ki Sénégal lu bari sëriñ la ñu gën a jël jox ko seen gëdd jox ko seen ak jox ko lépp mais bu dee yonent bi xamaguñu gëddam mais demee ba xam yonent bi nag yàlla dalay jàppale dalay aar dalay suturaal ba pare dalay giide dalay gindi ba pare li nga bëgg si àddina ak àllaaxira yàlla dala koy defal parce que doomu Abdoulaye ji bëgg ko sens la si nit parce que ba yàlla dana boo leen ko bëggee ma yërëm leen jéggal leen dugal leen àjjana yonent bi sax raw na loolu boo ko bëggee yàlla dalay defal jàmm àddina ak àllaaxira li nga bëgg sa àddina loolu la ko yàlla di defal ba pare yàlla dalay téyel boppam fonkal la boppam suturaalal boppam ki mel noonu nag nit du ko am du ko sàggane comme mooy yërmande nit ñi te nit ñi liñ doon sàkk mooy ku leen yërëm leen yàlla indil leen koo xam ne yow boo ko jàppee rek yërmande day dugg boo ko sàgganee rek sa musiba am na mooy Seydina Mohamed mais Sénégal bu ko nit ñi gëmee woon comme ni ñu gëmee sëriñ si nii kon suñu affaire baax na bu yàgg mais ba tey xamuñu gëddu yonent bi parce que loo koy xamee bisam day jot nit ñi duñ ci gis duñ ci manifester seen bopp carrément te bisu yonent bi war nga ku si nekk xam ne yonent bi rek moo ko jar mais loolu nag nit ki yow yaa koy dundal sa bopp comme ni ko suñu mag yu baax yi daan dundee ba am yonent bi dañ koy uti waaw dafa nekk loo xam ne da nga naan ko bëgg naa ko nii rek yem si da nga koy bëgg di ko dund di bari looy julli si moom bari loo koy xalaat bari di def nan laay def ba gën ko bëgg loolu ngay def nag ba am yonent bi boo amee yonent bi nag dootoo namm dara mooy da ngay xam ne nekkate yéex naa am doomu Abdoulaye ji parce que yonent bi dafa baax dafa tabe dafa gaaw xam nga ni ngay demee si àll ba jàkk xamatoo foo jëm nga tiit oo sa turu sëriñ yonent bee ko gën a gaaw ni ngay accident amee nga dem ba tiit wax sa turu sëriñ yonent bi moo ko gën a gaaw ni ngay demee ba naan poson di daw lu la si sauvé nga jël ndox ëf ko si ndox naan ko mu génne ko yonent bi moo gën a gaaw si loolu nga jàkk fépp foo mënee jàkk yonent bi moo si gaaw loolu nag bu ko nit ñi xamee àddina kenn dootu sonn booy dox guddi wuy yi dog la yonent bi moo si gën a gaaw lu la mën a dal yonent bi moo si gën a gaaw boo ne yaa Muhammad yonent bi day def intervention te loolu nit ñi xamaguñ ko ba léegi nit ñi pour ñoom yeneen daa tëdd Medina na rek tëdd fa noonu rek réglewul benn problème te yonent bi tey la wàllu gën a aay ni ngay demee ba am problème oo ko noonu la yonent bi di gars yi ñëw réglé la sa problème delluwaat te yàqalu ko dara gis nga ceer bu ko àddina bi yëpp owandoo si benn ceer yonent bi réglé loo àddina bi yëpp si benn ceer te yàqalu ko dara fa mu nekk parce que moom la yàlla jox doole bi moom la yàlla jox faveur bi moom la yàlla jox lépp moo tax ñu tuddee ko yaa seydi dunya moom mooy sang waa àddina mooy président àddina moom mooy roi waa àddina moom buñ ko nangoo rek yàlla baaxal suñu affaire àddina
ak àllaaxira ñoom ñu ngi ñaan yonent bi yàlla na ko nit ñi gën a bëgg yàlla na ko nit ñi gën a jàpp yàlla na ko nit ñi gën a fonk yàlla na nit ñi di gën a bari looy julli si moom bari na àddina jàkkare beeg problème yu bari ñàkk xam yonent bi la rek mais boo ko xamee rek sa aajo faju kooku mooy rahmatan lil alamin sëñ bi nañ leen fexe jàpp yonent bi jox ko li mu moom sëriñ nag du tee di nga gëm sa sëriñ bëgg ko waaye nag yonent bi buñ ko yemale kenn nañu xam ne suñu sëriñ yi bu ñu siwee yonent bi moo tax puissance bu ñu mën a am doomu Abdoulaye ji moo tax parce que bu dul woon yonent bi kenn du leen reconnaître bu dul woon yonent bi kenn du xam seen màggaay bu dul woon yonent bi kenn du xam seen fooraay moo tax dellool gor yoon la ñu delloo njukkal Seydina Mohamed Seydina Mohamed delloo ko njukkal nag mooy nga fexe moom mu gënal la lépp gënal la sa alal sa jabar sa temps sa lépp boo ko defee yàlla soo ko xam ne yow yonent bi jaral nan mais yàlla nañu gën a bëgg yonent bi daal luñ ci gën a bëgg doyul dañoo xam ne daal mooy suñu sensu àddina mooy suñu sensu àllaaxira mooy suñu sens ba faw te loolu nag bëgg ko nag du taaga da nga naan bëgg naa ko nii rek bu ne yonent bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam moom kay moo fi gën déedéet bëgg yonent bi da nga koy dund comme li ngay dundee loo xam ne nii da nga bëgg mu nekk ak yow lu raw loolu ngay bëggee yonent par foo nekk di ko xalaat booy tëdd di ko xalaat booy dox di ko xalaat boo yoree sa kurus ngay julli si moom bay saxaar ba nga xam ne nii foo toll day gën a nekk sa xol loolu la ñuy ñaan waaye du caaga ne bëgg naa ko nii sax te journée doo toog julliwoo si moom loolu du ndàmb jullit moo tax yàlla nañ yàlla dimbali ñu gën a bëgg borom yëf yi nag mooy ki nga xam ne moom lépp parce que yàlla bu bindee àddina bi tey yonent bi moo tax yàlla bu ñu bindee tey nit ñi yonent bi moo tax teraanga bi am si àddina bi yëpp Seydina Mohamed moo tax ngelaw léeg asamaan ak suuf nit jinne malaayka lépp Seydina Mohamed moo tax ku mel noonu nag doo ko am di ko sàggane moo tax émission yi ñu tuddee ko yow mi nga xam ne yaa moom lépp mooy borom yëf yi kooku nag yàlla nañu ko yàlla fayal loolu sax wax ju yàqu la mais dañ ciy barkeelu rek parce que yonent bi boo ko ñaanale ñàkk a ñaanale yem yàlla fay na ko ba pare moo tax yàlla nañu yàlla gën a dimbali ñu gën ko bëgg gën ni mu bëggee ñu bëgg ko yàlla nañu gën a raw noonu bëgg Seydina Mohamed yàlla na ko àddina bi yëpp xam parce que tey boo xoolee àddina ni muy doxee solution bi yëpp yonent bi waxoon na ko mais nit ñi ñoo dëgër bopp indi seen solution bopp ni ngay dundeek sa jabar ni ngay dundeek sa doom ni ngay dundeek commerce ni ngay dundeek marché yi ni ngay dundeek transport oto lépp la yonent solution yi yëpp la yonent bi wax mais gars yi ñoo ko bi bàyyi dox seen affaire bopp moo tax àddina bi jaxasoo mais bu ñu yemboon si yoonu yonent bi rek àddina bi jàmm la ñuy am taw xeex guerre du am nit ñi bëggante sens am yëkkati ko am yërmande am yàlla nañu yàlla defal jàpp ñun nag Moulay Idriss moo leen doon présenter seen émission borom yëf yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar yéen mbokk yëpp kon ba beneen yoon incha allah. Muhtar Muhammad